asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sama mbokk patriote yi nuyu naa leen bu baax si àll El Hadj Sène la patriote di leen jaajëfal bu baax a baax maa ngi nuyu patriote yi nekk diaspora bi yi nekk Sénégal yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di ñaan yàlla suñu borom defal nu ndam barke Nabil Moustapha al Karim di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanalaat suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy président Ousmane Sonko yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu tamay ko wér wax dëgg yàlla dëgg la nag wax ji bari na commentaire yi bari na ku ne yaa ngay waxee na la. waaye du na joo gis ñaare na la waaye na la joo gis ñaare du na te Ousmane Sonko ñi ko naan dund ñëpp kenn ku ci nekk boo xoolee ñi koy critiquer ñëpp ci duna boo xoolee rek kenn ku ci nekk ci patriote yi wala képp ku bëgg sa réew ci bëgg ak jub maanaam bees la waxoon bëgg ngaa mel ni diw da nga ko naan déedéet ndax benn bu waxee nga xeeb ko ci waxam bu jëfee nga xeeb ko ci jëfam. te président Ousmane Sonko man dama leen di faral di wax ne boo gisee may faral di wax ne mooy président Afrique référence ay ñoom Lumumba Mamadou Dia macha allah jàmbaar lañu Thomas Sankara macha allah jàmbaar lañu xam naa ku liggéeyal waa Burkina Faso la waaye nag Ousmane Sonko vraiment du seen morom parce que daw roccee ci raw parce que li ci bopp bi ak li ci xel mi ak li ci jëf ji ak li ci wax ji. ak jamono ji ko suñu borom indi tembe ëppul yeesul Ousmane Sonko ëppul yeesul macha allah fi mu ñëwee fi lañ ko soxla xam jamono méngoog jamono man jamono lu jafe ci politicien boo waxee ñu déglu la boo jëfee ñu ne jaajëf boo xalaatee ñëpp na ña ëpp ca majorité ba na jaajëf parce que nit ki la nga koy natte mooy majorité ba. te Ousmane Sonko ku ne xam na ne ay waxam ak jëfam saa su jógee tey majorité bi li ëpp ci sénégalais yi moom la ñu àndat kon kay gàcce ngaa laama kon ñi koy critiquer bu mu leen déglu donte it xam naa ne Ousmane Sonko ku soñ mu dem ku soñul mu dem waaye parce que lu mu ñaw du tee ñu daas ko na doon na nit koo xam ne lu man li mu ma gën a neexee lu bëtam tege aw fitam ñime na ko la kilifa ga doon wax fu sama bët dem sama tànk jiitu na fa waaye Ousmane Sonko noonu lay doxee fu bëtam dem rek tànkam jiitu na fa mooy xel ma dem na raasaatu ko ba xam ndax war na faa dem wala waru faa dem su fa demee rek war na faa dem su fa waru demit dala naan waruma faa dem du tricher yorut jikko yi da leen ne politique aayut mais politicien moo aay te mooy lii muy doxeek ñun mooy lu mu gëm dala naan lii laa gëm Ousmane Sonko bu la nee droite la jëm bu la nee gauche la jëm. ñi fi jaaroon ñëpp dañ la naan góos nga ne laqit aw góos ñu dem droite dem seen yoon nga ñëw ñu ne la ci kaw ñu jaar ci suuf dem seen yoon parce que dañoo jàppoon ne ñoom ay homme politique seen lañu yoo xam ne ku ñu dajjet mën nañ laa nax soit ñu jël seen i xartum ak seen i wax si jox la ko wala seen i 110 jox la ko wala seen i 1000 francs seen i 2500 seen i 2000 naxee la ko loolu président ginnaaw yàlla Ousmane Sonko ko fi jëlee. Ousmane Sonko moo fi jëlee di politique indi bilan indi programme bu leer teg ko ci taabal ji ba fi mu ne nii politicien bu demati di politique da ngay jàpp ne boo joxee sa xaalis ñàkk parce que sénégalais yëpp Ousmane Sonko yéena leen mais bu njëkkoon ku dàqoon na joxe xaalis dàq joxe 110 dàq joxe tiset gëmal na yaay gagné parce que borom day ñëw financé leen benn 2 millions partagé leen ngo ngeen xëccoo ko di xëccoo di ngawañ mu sànni leen benn ngato ngeen di ko xëccoo borom bu gañee teg ci yéen ay centaine de milliards waa ko perte xam ngeen ne yéen population bi yéen a perte moo tax Sonko nag dafa ñëw jëli fi loolu yëpp moo tax boo gisee ñi koy attaqué bari waaye heureusement falluñu foliwuñu ñi koy attaqué ñëpp falluñu kenn foliwuñu kenn seen bopp rek lañu fi nekkaloon parce que boo gisee maa ngi dégg ñu naan. ay ñoom Babacar Gaye ak ay yeneen naan assemblée lam fa wax mënatu koo def dañoo xamut Sonko du waxantu lu mu wax ci droit digganteem ak Macky Sall moo fi mës a nekk seul candidat boo xam ne day dem justice ne lii la ñu def mu dugalaat beneen de non Sonko beneen affaire la Macky lu mu teg lu ko gën a leer lu Macky teg pour naxasal ko mu teggi lu ko gën a leer di def noonu ba am ndam ba ñëpp xam ne kii même ba ko Macky xañee ndam ci justice sax jaay ko doole ñëpp dinañu xam ne Ousmane Sonko bu génnee déclaré ñëpp xam ne Ousmane Sonko mi li muy wax lu yenu maana la waaw koy baay moo nu yee ci lépp ñi jàngul sax Ousmane Sonko leen yee ñi jàng waxaalewu ma ko moo leen xamal ay droit xamal leen lépp lan mooy droit lan mooy article lan mooy nangam et cetera kooku kenn du moom duñu ko yemale kenn lañ ko du yemale billahi wal kitaabi parce que li ñu manqué woon moonu ko indil
li ëpp ci majorité bi ci sénégalais bu politiciens yi di ratatati wax yépp waa kër Ablaye Wade waa kër Abdou Diouf waa kër Ablaye waa kër Macky Sall na kenn ku ne def kooba waa kër Ablaye Wade def kooba uti Kébémer waa kër Macky Sall def kooba uti Fatick waa kër Abdou Diouf def kooba uti fële uti Touba Toul xaw ma Louga waaw uti Louga uti Njàmbur waa kër Sonko def kooba uti Ziguinchor barki Serigne Bamba su boobaa dinañu xam ne ki koy jéem ak ki koy man bokkul waa kër Macky Sall nañu def seen kooba bu dëgër uti Fatick waa kër Abdou Diouf def kooba bu dëgër uti Louga waa kër Ablaye def kooba bu dëgër uti Kébémer waa kër Sonko def kooba bu dëgër uti Ziguinchor a gën a sori waaye gars yi danañu doxe Dakar ba Ziguinchor ñee yor avion gars yi si la ilaha illallah duñu seen morom sax patriote yi duñu seen morom gars yi duñu ay dof dama bëgg ngeen xam ne waa kër Macky Sall amut waa kër Sonko amut waa kër Abdou Diouf amut waa Sénégal a am Sénégal ñoo déglu Sonko mu convaincre leen ci discours am ci jëfam ci waxam lépp Macky Sall amut fi kenn Sonko amu fi kenn Abdoulaye amu fi kenn Abdou Diouf amu fi kenn Sénégal a fi am ay nit sénégalais yooyu nag ñoo xippi seen i bët ak seen i bopp xool bu baax yeewu ba ne jar xam ne kii naxu leen moo leen di wax dëgg politiciens yëpp moo leen jaarale fu ñu kii buñ ñeenti convois yi amoon Abdoulaye uti Ndar Macky Sall Abdoulaye uti Kébémer Abdou Diouf uti Louga Macky Sall uti Fatick Sonko uti Ziguinchor billahi wal kitaabi su boobaa dinañu xam ne ki koy jéem a ki ko mën bokkul su boobaa dinañu xam ne Sonko du seen morom ci dara maa la ko wax Sonko mooy Sénégal mooy Afrique loolu la yàlla dogal bu nu ko doon xëccoo Trump moo koy njëkk a jënd ak kon beneen xeex dina am beneen ay xam nga dañu naan guerre Israël ak fële ak kii ah bu xëccoo amoon Poutine dana xeex ak Trump dana xeex ak président Syrie bi xaw ma Xi Jinping xaw ma damay fas Trump bi billahi wal kitaabi Trump dana taxaw gën a dronam yëpp na leen Sonko maa koy jën Poutine gën a dronam yëpp na leen Sonko maa koy jën Sénégal li ñu am nañu ko xam nañu nangu dogalu bi yàlla te féexal seen xol yi te xam ne kii yàllaa ñu ko indil chaque téeméeri at la am mu jaddit ci politique la kenn mënu ci dara mbirum yàlla la déglu leen ko patriote yi bu leen xiiroo bu leen ŋaayoo discours bii ñuy wax ci digganteem ak Diomaye sax man su ma sañoon ñu maandu ci te déglu ko rek moom nañu déglu Sonko lu mu wax noonu la lu mu def noonu la jarul sax ñuy commentaire mook Sonko danoo def mook Diomaye déedéet nañu toog déglu ko parce que bañ fi nekkee di attaqué ci Samba Ndiaye ci kii ba mu génnee dégg ngeen la mun wax da leen ne kilifa kenn du ko sañafal ba mu sës toog leen déglu ko te may ko nopp Sonko bu duggee baax na bu génnee baax na ñun Sonko rek nañu ko déglu lu mu def na la du juum ci politique néew ma du juum ci jëfam mais du juum ci politique lu mu la wax noonu la waaye loo gis am na lu ko waral Sonko référence la ci Afrique modèle la moonu yee moonu dimbali moonu xëccali ci politique kenn dootuñu sagane di ñu utiliser ba pare gagné sanuñu déedéet mooy ñëw bokk ak ñun naaj wi mooy ñëw bokk ak ñun lacrymogène yi mooy ñëw bokk ak ñun bali fetal yi billahi wal kitaabi kooku mooy Sonko gor pire la lu mu la wax takkal téere yàgg da nga ko gis gars yi nag dañuy gis ba pare lànk ne du lii lu mu wax su boobaa lu mu leer ñu ne daa ñuul lu mu ñuul ñu ne daa weex waaye heureusement lu leer rek lay wax Sonko liggéey leen te bay Sonko kii mooy Sénégal moonu yee moonu dimbali moonu xëttali kenn mënatu da na saxal suñu xel mi maa la wax loolu kenn mënatu da na saxal suñu xel mi ba defal nu ndoxum téex ndox mu teey la ñuy naan waaw koy kereenu Sonko ndoxum Sonko la ñuy naan kenn mënuñoo sensé benn couleur la ñuy doon duñu mas a sensé maa la wax loolu fu munu jëmale fa la ñu jëm fu munu awale fa la ñu aw Sonko rek parce que li ñu kenn doon li ñu ñëpp doon nëbb mënu ko indil li ñu nit ñi doon nëbb assemblée mënu ko njëkk a wax 2017 ñii di gëm ak a gëm-gëm li mu ñëw nekk doon ñëw 2002 non Sonko daal gàcce ngaalaama la mu doon wax ba mu nekk opposition bi mu toogee ci pouvoir bi loolu lay wax te ñi fi mas a jaar ñëpp ku ci mas a toog la nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi da nga nu koy indi nëb doon wax chiffres yi doon wax dara boo di ko det ba lépp da nga nu koy nëb moo ñëw génneel nu lépp ba pare naan ay ministre am ku fi def midi et demi nga abal ma ci kaso bi nga jëm kenn mësu koo wax. ku fi ñëwoon da ngeen dina saxal lu borom mën a luubal ngeen lekk ko ne cel waaye moo ñëw ne leen ko fi sàcc benn dërëm ci kaso bi nga jëm kooku mooy Sonko gàcce nga la merci beaucoup jaageen jëf sunu jàmbar gi ca kaw ca kanam